côté Itel TV. dama ne ko daa bëgg damay jàngaloo doom yi ñu bind leen. maa ñaari xaaj ñii. benn mooy xëy na yëkkati ci kaw benn mooy ñuy firi. maa xam dinaa koy mën a ma ne ko doo jëkkati. ma ne ko li jël rek baax na lu bari ba tey. ma ne kon nañ ko def juróom-benni junni. donc juróom-benni junni yi na boole yi ma di ko laaj. nañ dolli ko ñëwee ba lépp naa ko joxe ci lool. ñu ma xëy na sax nga bëgg ko dolli ko. dañ dolli ji nag. taxanteeg li boobee. loolu xibaar la. fekk rek ànd nga la itam. yoo xam ne nangu nañ ko. nangu nañ ko kenn ku yàgg fekk yàlla teel ko ànd. mu ngi leen a tënk ko fekk ñu engrais donc da ngeen baax a baax kenn ku ñu gën di leen dugal. ak gën lool itam. yéen ñoo xam ne fekk ñu. ak ñeneen yàlla ji fekk. xam nga ne ci li ñeneen daal di tëdd bi. yëpp yàlla nañ ko. yàgg na ko defal de di ko gën. bisimilah waxal ci biti ñi ñëpp moomu ñaan daf ko benn ñaan ne ko nag genn ñaan la bu seen ñaaneen man ñëpp mën a yéwe ko rek ay liggéey ñu ñaan liggéey di béy. ak li ñaan liggéey ñu ngi andi ñu indi yi. maa ci ñaanal sëñ bi di yoon. wax na bokk na ci njëriñu indi yi. barkeel la bari woon. yu bari la ñëwoon di def ba dara gis ko. ñëpp na yàlla nañ ci fekk. lii mooy njëriñ bokk na ci ay ñaan. te yëpp yàlla na ko def. su dee mu wax na ku cay jàng. loolu ngeenaaw. jàng ñaar laa fi. te li déglu mooy na woy. comme que mooy yu dund. loolu yooyu yëpp sama fekk. dina jiw. waaw.